asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jiital ci nuyoo bi ak cant gi Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fi nekkal Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. di ci teg Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Cheikh Mouhamadoul Bachir. di sant bu baax itam ci bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel ak muñ gi ngeen di muñ coono yiñ leen di teg rek, waaye rek wéyale waxtaan wi nga xam ne ci lañu nekk di leeral rek li nga xam ne moom lañuy gëstu diggante bi nga xam ne ci la Sëriñ Tubaa wax ni yetti baat yi dana fi jële yetti baat yi muy xaalis ak tubaab ak jigéen, dinañu fi jële liimaan ak lislaam ak lixsaan. ñu waxtaanoon ci nag ba agsi ci njaboot yi nga xam ne biñ ci tànn mooy bi ci ëpp doole ci yahud yi, muy l'histoire de la famille Rothschild, ci seen baay Amstel Meyer ba ci juróomi doomam yi nga xam ne bi ñu demee ba yàlla dogal wërsëg wi yaatu ñu tasaaroo ci capitale européenne yi. Nathan dem Angleterre, James dem Paris, Karl dem Naples, am ku toog ci baayam en Allemagne. su ko defee ñoom it ñu samp ay banque yoo xam ne bi ñu demee ba am doole dëgg ci la ñu signé nag contrat ak Angleterre boo xam ne mi ngi jëm ci ñu jot suufas Israël, ak Herzl taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ba dajalewaat yahudi yépp daal di créer li ñuy wax le sionisme. ñuy dox nag ba Angleterre signé leen li ñuy wax déclaration de Balfour, won leen ni leen Angleterre moom lépp lu man ak lépp loo xam ne jàpp na ne war na koo def ngir projet yi nga xam ne moom la sioniste yi am Israël ñu motal ko ni ñu ko bëggee, dina ci taxaw, dina ci def kàttanam ak man-manam. ba ñu agsi nag ci 1929 yàlla dogal crise bu mag am, waaye laata crise bi ñëw, xam nga 1929 mooy 12 ans après la déclaration de Balfour. mu metti lool nag ndax yahud yi tàmbali nañu di bari ci suufas Palestine. mu am bis boo xam ne mooy 12e année déclaration de Balfour bi, mu am ay intifada yu fa tàkk nga xam ne am na 133 morts juifs ak 116 morts arabes. bi ñu àggee nag 1933 fekk yi li ko jiitu tuuti beneen dëkk bi nga xam ne tamit concerné na leen mooy Allemagne, ndax dafa bokk ci histoire bi. bi may gëstu ma gis ne am na benn économiste bu mag bu ñuy wax Pierre Jovanovic. daanaka moo ma noppal sax ci coono yi, ndax dafa wax ni lépp loo xam ne dafa concerné Hitler ak banque yi ak finance, ça a été complètement censuré. En fait mënuloo xam en réalité ñan ñoo financé Hitler ba mu accéder au pouvoir de l'Allemagne. mais li ko dalee 1919 ba presque 1933 dafa am banquiers yi dañoo tàmbali di tourner les planches à billets de manière abusive, maanaam di génne xaalis ba nga xam ne xaalisu Allemagne jaratul dara ndax bari gu mu bari. su ko defee nag koo xam ne jóge na France wala nga jóge Angleterre wala nga jóge Amérique dem fa, daanaka boo yoree salaire képp mën nga faa jënd immeuble
mën nga faa def lu la neex ndax booba xaalisu Allemagne bi faux billets yi tax na jaratul dara. moom sax nee na boobu l'Allemagne était actuellement ce qu'est la Thaïlande nga xam ni fa lu bon yombee booba tubaab bu bëgg lu bon rek Berlin ngay dem ndax booba fa la lu bon gën a yombee daanaka boo amee ñaar dërëm mën nga caa am fukki jigéen ak sàngaraak yu kenn xamul. loolu nag moo tax Hitler jot ci Allemagne parce que dafa jur ci Allemand yi loo xam ne moom la ñuy wax sentiment de nationalisme mu di ko waxtaane parce que ñiy yàq xaalis ak ñi yor banque yi xam ngeen leen c'est les juifs. sentiment de nationalisme boobu nag moo tax ñu dem ba Hitler am doole mais pour nga xam dëgg-dëgg c'est financier fi mu toll nii wëral ba dee tu verras rien du tout lépp daanaka dañ ko censurer parce que ñoom non façon yooyu la ñuy def dañuy censurer yenn yi wala ñoom ñu changer seen ay tur wala ñu changer seen ay sant ci kaw bu ñu jógee ci benn dëkk ñibbi ci beneen dëkk. donc Hitler moom bi mu demee ba jot Allemagne rek léegi nag mu wëlbati ko xam ne comme ñii ñoo yàq dëkk bi mu jëm ci seen kaw. waaye at mu njëkk ma 33 37 000 juifs moom daal dinañuy daw génn ñibbi Palestine 1934 45 000 ñibbi Palestine ba 1935 65 000 ñibbi Palestine bi ñu demee nag ba 1936 arab yi révolté wu parce que boobu Amin al-Hussein ak yeneen juróomi parti politique ñoom ñoo leen wax ni lii moom maanaam buñ ko seetaanee musiba dana am te anglais yi ñi ngi bàyyi juif yi ñoom it ñuy dugg ci dëkk bi nu mu leen neexee. révolte yi nag nekk loo xam ne mat na juróom benn weer yoo xam ne arab yi luñ mën dañ koy def ngir dëkk bi tàkk. comme nag suuf si c'est sous mandat britannique ci la Londres daal di yebal ay soldats yoo xam ne moom bi ñu agsee diir bu gàtt lañ fa def rek yenn baykat yeeg yenn ñëpp ñu jàpp leen rey leen kuñ jàpp booba jamono dañ lay rey nga xam ne ci la révolte bi demee ba daal di dal. israéliens yi nag ñoom it Ben Gourion commencé di leen former ci li ñuy wax le citoyen soldat booba képp koo xam ne yaa nga Israël rek dañu lay defal formation pour nga mën jëfandikoo ngànnaay lépp loo xam ne moom ab soldat war na koo man wala war na koo xam rek loolu dañ la koy jàngal. bi ñu demee nag ba aussi ba tey ci biir jamono yooyu dafa am leneen lu xew mooy crise bi am te tàmbali 1929 booba tamit Amérique def nañu ay investissement yu bari Allemagne waaye dañoo daldi jëlaat seen investissement yeeg seen usines ya ñu sampoon foofu ak lépp delloo ko Amérique nga xam ne dëkk yu bari loo xam ne amoon nañ ko bitim réew rek dañ koo delloo si ci biir période crise bi mi ngi tàmbale 1929 yenn nag tàng xoli loolu tamit gis nga ba tey politique bi nga xam ne sentiment nationaliste bi Hitler cultivé ci allemand yi dafay gën a yomb sous la forme sous le fond de cette crise là ak it inflation bi am mooy xaalis bi yahud yi tasaare gi ñu ko tasaare yombal ko baril ko ba mu yàqu su ko defee nag sentiment de nationaliste juddu ci ñu bari li ñuy wax repli identitaire mooy kenn ku ne daal sa bopp rek yaa ngi seet la nga xam ne moom day tax nga gis sa bopp rek ñenn ñi itam wëlbatiku ci bañ yenn xeet yi nga xam ne day mel ni dañ jàpp ne la leen metti ci ñoom la jóge mooy li ñuy wax sentiment fasciste wala raciste ci boppam daal di ne problème yi am ci dëkk bi daal nit ñu ñuul ñee ko fi indi wala ñu xonq ñi loolu nag mooy traîner tàng xol boobu ak mitit yooyu mooy traîner ci àddina bi ba 1939 bi ñu àggee 1939 nag sentiment de haine yi ak yenn crise financière yi tax ba Allemagne mënatul boppam yenn man yi Hitler yor na ko mi ngi koy redresser
waaye mu xam ne daal il faut que mu dolli ci yëfam loo xam ne day tax mu gën a am doole mu daal di dugg Pologne bi mu duggee Pologne le 1er septembre 1939 booba France ak Grande-Bretagne ñoom daal di koy déclarer guerre biñ ko déclarer guerre ci la deuxième guerre mondiale bi tàkk nii nga xam ne dem na ba 1945 ci guerre bi nag ci la Allemagne rey lu mat 6 million ci ay yahud biñ ko defee nag ñoom moom la loolu la ñuy wax Shoah léegi nag loolu moom dañoo xëy rek gaa yi àddina bi yeewu ci xam ne lii moom am na ba noppi te musiba bu rëy la léegi nag ñi ci des di dund ci biir Europe dëkk bu ñuy demit dañuy am xat-xat duñ leen bëgg a jël ñu daal ne lenn rek a fi des moom kon léegi nañu fexe ñibbi Israël waaye boobu bi ñu demee ba 1946 daanaka 500 000 lañu presque ci li ñuy wax seen foyer national boobu bañ fa nekkee Ben Gurion nag daldi xam ni léegi ay pexe jot na mu mel ni nag léegi dafa jóg ngir tàmbali di won ginnaaw Angleterre ak di jublu Amérique ndax boobu Amérique it yahud ya fa ne ñi ngi amee xéewal yàlla dogal chaque année booba jamono yahud yi nekk Amérique dañuy dajale 50 millions de dollars yónnee ko Israël nga xam ne loolu Haganah bu Ben Gurion ak Irgun bu Menachem Begin dañoo dajale seen doole dajale seen bopp bàyyi wujje gi ñu doon wujjee léegi nag di def ay attentat nga xam ne fépp fu anglais yi am base militaire rek ñu def fa attentat di ko def te xam nañu ne anglais yi ñemewuñoo fayu ndax bu ñu fayoo dañuy wax ne leen ils sont antisémites parce que booba comme rey nañ ci ñoom 6 millions coow lu leen laal rek ñu ne yaa ngi fiy indi problème parce que ñii fi ñu jaar rey nañ ci ñoom 6 millions ci guerre bi dañ ci profité gën a am doole donc ñoom comme anglais yi dem nañ ba jaaxle xamatuñ ñu ñuy def ci dossier bi te Société des Nations faatu na léegi Organisation des Nations Unies moo juddu ñoom ñu jël dossier bi dem teg ko ci loxo Organisation des Nations Unies waaye nag Nations Unies boobu itam mi ngi gane àddina 26 juin 1945 booba juróom fukki état ak benn ñoo ci nekk mu remplacer li ñuy wax Société des Nations passation bi am ñu dem ba le 24 octobre 45 nag mu door a nekk en vigueur dossier Israël moom daanaka biñ ko tegee ci seen table ba fii ñu toog musuñu koo teggi mi ngi ci taabal ji waaye ñoom bi ñu demee ba 1948 dañoo daal di organiser un vote bi ñu organiser vote bi nag daal di wax ne léegi nañu xool nan la ñuy def Israël parce que ci biir vote boobu sax Angleterre moom da caa maandu Amérique moom daal di voté oui pays arabes yi nag daanaka ñoom bi ñu xesee ba déclarer ne léegi Israël moom na boppam nga xam ne loolu c'est un aboutissement de tout ce processus là nga xam ne léegi suuf si dañ koo séddale diggante arab yi ak yahud yi biñ leen ko séddalee arab yi ñoom daal di wax ne li ñu bind Amérique ak big bu ñuul ñoom dinañu ko far fii ci suufas Palestine ak deret daanaka ca maanaam vote bi dañ ko wote tey ca ëllëg sa rek yëf yi tàkk bi mu tàkkee nga xam ne booba tamit malheureusement pays arabes yi biñ ci gën a yaakaar ne moo ci am doole mooy Arabie Saoudia te Arabie Saoudia dinañu leen won après taxawaayam ak yépp ngeen xam rek ne du doon lu ñuy inventé ñun ndax 1902 la gaa yi tàmbaliwaat di xeex pour dajale suufas Xijaas bi nga xam ne Abdel Aziz Ibn Saoud dafa dem
seetiwaat sëti Ben Abdel Wahab ñu àndaat di xeex ba gañewaat lépp ba 1924 daal ci la Ibn Saoud daaneel góor ga nu mu tuddati Hussein Ben Ali daal di dajale yépp moom bi mu demee ba 1927 fekk sonn na moom it ci wahabis yi sonn na ci ñoom ndax ñoom ku leen bàyyi woon dañuy continuer rek di jihaad di dem jàpp ne jamono comme jamono yu jëkk yi la te ñoom it booba jamono ay fasaki jaasi rek lan yor Ben Abdel Wahab nag sëtam yi bi ñu bëggee continuer te Abdel Aziz moom xel mi nekkul ci loolu comme gannaaw suufas Xijaas beeg Makka ak Madina ak yooyu rek a newoon ci xelam mu daal di dajale ulamaawu islaam yi yépp nekkoon foofu ne leen dama bëgg ngeen wax ma ndax am naa sañ-sañu dal ci kaw waa kër Ben Abdel Wahab yi ñoom it booba la première fatwa am boo xam ne problème boo xam ne boo xam ne politique la boo xam ne maanaam nekkul ci téere yi ñoom dañ koy xool rek dajaloo ci waxtaan ci sukkandiku ci xel mu rafet ak yenn ci téere yi daal ne ko ay ca mën ngaa dal ci kawam mu daal di dal ci kaw wahabisme bi mu dalee ci kaw wahabit yi nag xam nga ñaare fu xàjjali koo am rek financement moom ndax guerre moom kenn mënu ko ak ay guerre xaalis a koy def donc wahabit yi ngay gis après di nga xam ne Angleterre après moo leen doon financer ak sioniste yi pour ñuy gën a perturber Arabie Saoudite ndax booba pétrole bi nekk Arabie Saoudite ak la ca ne lépp nekk ci loxo américain yi ñu ko exploité Abdel Aziz moom dafa gisee ak Roosevelt en 1945 booba la guerre bi jeex ba gaa yi dem Yalta toog waxtaan ba séddoo àddina bi Roosevelt di ñibbi nag la daal di yónnee ab bateau mu dem jëli Abdel Aziz daal di koy indi ci kaw bateau bi mu nekk bi mu ñëwee ñu waxtaan ci pétrole bi yeeg lam ko mënal ak lépp nga xam ne boobu dafa jël suufas Arabie Saoudite jébbal ko ngir mu di ko sàmm waaye en échange mbooleem lu fa nekk ci pétrole américains yi ñoo koy exploité di ko jaayee nu mu leen neexee ci lañu créé li ñuy wax société bi ñuy wax Aramco mooy Saudi Arabian Oil Company American Oil Company. Aramco Sokal moo ci nekk mooy Standard Oil of California Rockefeller moo ko moom Texas Oil Company boobu ku ñuy wax Cullinan moo ko créé Standard Oil of New Jersey ku ñuy wax Rockefeller moo ko moom ak Socony Vacuum 10% la ci amoon moom it mooy Mobil Standard Oil moo ko moom nga xam ne kon ñeenti société yi am yi di exploiter pétrole Arabie Saoudite ñeenti société yooyu yépp société américaine lañu léegi nag boo xoolee lañu waxoon ca ginnaaw ci Amérique ay accord de libre échange am ak xeet yooyu yépp façon ngi annexion la rek neexu la wax waaye fii ñu toll bu Amérique des 54 états 55e bi moom Arabie Saoudite la fu ñu leen jaarale fa ñuy jaar lu ñu leen digal moom la ñuy def lu ñu leen tere moom la ñuy bàyyi ndax dañoo am traité de protectorat saoudien yi américains yi ñoo leen di wattu ñoom lañ dénk seen bopp te pétrole boobu itam daanaka boo xoolee ci lii moom it lu am doole la ci géopolitique ci àddina bi moom it bi mu feeñee yàggul ndax benn colonel bu ñuy wax Edwin Drake dëkk Amérique moom li ma ta xam mooy bu dee fukki entreprise ñoo nekk ci àddina bi ëpp ci doole juróom-ñett yi entreprise yi pétrole lañu ci juróom-ñett yooyu ñeent yi américaine lañu donc daanaka dañuy def lu ëpp ay 100 milliards de chiffre d'affaires ci at mi
boo xoolee benn bi rek am na bu ñuy wax Exxon day def 108 milliards de chiffre d'affaires par an am na 500 filiales ci àddina bi te it pétrole itam dina créé waat beneen oligarchie boo xam ne ci àddina bi ci ñi ëpp doole ci guerre yi ak jaxase àddina bi ci la ñuy bokk. Première puits bi mu génnee ba ñu dem ba 1865 daanaka ci le premier oléoduc am. Oléoduc mooy ab tuyau boo xam ne rek moom pétrole lay jàllale daal, moom la américain yi di wax pipeline. 1839 ci la John Davidson Rockefeller juddu, baay bi di trian di sàcc di bandi di wëyu lu bon loo xam rek mooma yor yaari jabar. moom nag daanaka moo créé Standard Oil en 1870. Cleveland la dëkk. mu nekk nit koo xam ne maanaam bu dee ci wàllu affaire rek amul yërmande. C'est un homme d'affaires impitoyable. mais moom daanaka or noir bi pétrole bi moom moo koy révolutionné. daanaka bi mu ci liggéeyee tuuti sax bañ dem ba Amérique ki ci jëkk a am $1 milliard moom ko mooy John D. Rockefeller moo ko jëkk a am. da daan def nag 10% ci ay bénéfice am mu def ko ci œuvre caritative yi. moom la ñuy wax philanthropie wala nu ngeen ko tuddee rek. moom daanaka c'est le père de la philanthropie moderne. donc 1870 yàlla dogal Russie am dëkk bu ñuy wax Bakou fi mu ne nii ci Azerbaïdjan la bokk. nga xam ne boobu dafa bari pétrole moom it. bi pétrole bi feeñee foofu daanaka ku ñuy wax Alexandre Mantatchev moom moo njëkk di ko exploiter. waaye condition yi nga xam ne moom la nit ñi daan liggéeyee ci pétrole bon na bon goo xam ne nit daawu ci gudd fan, daawu ci wér, daawu ci am loo dundee lu doy. te it la nga amakus néew bëgg koo dundee ña lay liggéeyloo ci pétrole bi ñoo lay jaay lekk boobu. su ko defee ñooñu daan nañu am ay accident yu bari, di ci xiif, di ci xaru, di ci dee yu metti. moo tax bi pogrom yi amee rek bi ñu commencé di rey Russie di rey yahud yi nekk Russie, Mantatchev moomu daanaka dafa rëcc. moom it moo formé ku ñuy wax Kalouch Gulbenkian. moom la ñuy wax monsieur 5%. ndax problème mu pétrole bu ma sa am ci àddina bi moom la ñuy woo mooy def intervention yi yéeg wàcc. moom it ñi may tudd nii da nga leen di gis dans la philanthropie wala dans les sociétés secrètes wala dans les principaux conflits du monde. donc moo tax ñu leen di tudd Kalouch Gulbenkian. daanaka alalam lu ci bari ci problème mu Arménie bi la ko def ak nationalisme boo xam ne dara jaru ko ci àddina. 1876 daanaka ci la frère Nobel yi aussi dem Bakou di fa wut pétrole. biñ ko fay wut yàggul dara rek Rothschild yi ñëw foofu. ñoom biñ ñëwee nag daanaka dañoo changer condition de travail yi ba nga xam ne ñi fa amoon sax pétrole dañoo obligé ñoom di leen jaay seeni action. biñ demee tuuti ku ñuy wax Marcus Samuel nga xam ne booba da daan def ay bateau. bu jëlee bateau mi day defar ay bateau dem Inde jënd fa ay coquillage yooyu daal ay affaires yu rafet ñëw di ko jaayaat Angleterre. ci la am xaalis. mais frère Rothschild yi ñoom ñoo ko commandé ne ko dañoo bëgg bateau boo xam ne maanaam day mën a def 50 000 litres de carburant en soute. biñ ko commandé mu defar ko. xam nga boobu canal de Suez anglais yi jëndoon nañu ci majorité bi bu yàgg nga xam ne biñ ko defaree rek fekk na Rockefeller moom mi ngi rey boppam pour gars yi bañ a jaar ci canal de Suez. fekk na anglais yi ñoom canal de Suez jëndoon nañ ko. moo tax bi Gamal Abdel Nasser di xeex pour nationaliser waat canal de Suez américains yi ak russes yi jàppale ko.
parce que canal de Suez boobu tant que américains yi amuñ ci woon benn accès ndax anglais yi dañuy continuer di am problème ñii ñëpp kenn defu ci te yàlla tax ñëpp ay seytaane lañ alal dong nga tax ñuy def donc Samuel biñ ko falee moom maire de Londres Samuel itam ci ñu soppi tur la bokk maanaam ñoom ñëpp ay yahud la ñuy doon waaye dañuy dem ba jëmmi jamono ñu changer seeni tur ba pare bu ñu amaatee sax ak ndombol tànk ci tedd ngay aristocratie britannique bi dañuy changer waat beneen tur donc da ngay gis benn nit boo xam ne ay ñetti tur la am soo ko wëree ci internet bi doo gis dara lu leer donc parce que Samuel mii mooy nekkaat après baron Bürstedt en 1921 moom it ku ñuy wax Jean-Baptiste Auguste Kessler 1853-1900 daal di créer la Royal Dutch Petroleum Company en 1890 mais moom yàggul dara mu faatu parce que 1900 la faatu daal di jël benn comptable am bu ñuy wax Deterding daal di koy jox compagnie bi mais fii tam ñi nekkoon néerlandais yi nga xam ne moom bu jëkk financement juif yi fa lañ nekkoon Deterding moomu fa la jóge donc bi mu fa jógee dugg ci moom la ñuy wax sax le Napoléon du pétrole daanaka li mu ci liggéey moom ak Rothschild benn doomu aadama liggéeyu ko ci mais Deterding dem na bay exploiter pétrole ci Amérique nga xam ne kon kooku am na doole bi ñu demee nag ba Mexique tamit commencé di am pétrole américain yi dem fa yépp ñoom ñoo koy def bi ñu demee Mexique daanaka diggante bi ma xool diggante bi américain yi ñëwee Mexique am na 4 régimes politiques yoo xam ne Diaz moo ci njëkk bi mu truqué élection yi fekk na dafa doon wax naan dina changer statut pétrolier yi ñu rey ko jël nguur gi jox ko Madero bi mu demee ba bëgga te moom bi muy taxé pétrole bi 1 centime par litre exporté la ko taxé moom it ñu rey ko bañ ko reyee remplacé ko par Huerta it chef d'état-major am rey ko nga xam ne lépp mi ngi aju ci pétrolier yi te it guerre civile bi am ci dëkk bi yépp maanaam fi ñuy exploiter pétrole moom bal du fa tàkk waaye ñoom américain bi njëkkee ñëw sax Mexique niñ daan jëndee suuf si mooy buñ la nee jaay ma sa suuf nga bañ ñu reylu la boo dee balaa ngaa sedd fekk na defar nañ contrat acte de vente bi booba empreinte digitale la ñuy jël sa empreinte digitale la ñuy taqal ci kii bi teg ko ci sa baaraam nga xam ne yow boo dee it yow duñ la fay waaye jaay nga leen suuf si kayit boobu la ñuy présenté mooy wane ne ñoom jëndoon nañ suuf si bi ñu demee ba première guerre mondiale bi tàkk nekk un désastre boo xam ne maanaam musiba la boo xam ne ci wàllu économie ci wàllu politique ci wàllu nit daanaka boo xoolee dañ ne am na ci 1 milliard d'obus d'artillerie tirés am na ci nangami million ci ay mitrailleuses am na ci plus de 50 milliards de balles tirées am na ci 65 millions de soldats yoo xam ne ci lañu faatu ak ay civil ak yu kenn xamul ba 1917 ci biir guerre bi beneen révolution am boo xam ne bolchevique yi ñoo ko def rey Nicolas II nga xam ne foofu tamit aristocratie daanu na fa ab saay-saay bu mag boo xam ne daana am gis-gis nii ku ñuy wax Rasputin dafa nekkoon xaritu tsaar bi mooy buuru Russie bi waaye daf ko ne woon da daan gis nag nekk nit ku doy waar ku ñàng sax koo xam ne it ku bari ay saay ay jikko yu bon la bi mu ko defee dafa wax tsaar bi ne ko bu fekkee man dama faatu te nitu kese rey ma da nga mucc say njaboot dinañu mucc
te sa nguur dana sax maanaam da nga doon buur ba moom lay soob waaye bu fekkee bu may dee loxol kenn ci doomi buur yi dina ci dugg dinañu la rey sa jabar rey say doom te Russie daanaka di nga ñàkk nguur gi te deret ju baree bari dina fi tuuru noonu mu ko waxee it noonu la amee doomi buur yi nga xam ne dañoo seetlu woon ne Rasputin dafa jege lool buur bi ñoo ko fexeel ba rey ko waaye noonu lañu rey tsaar bi rey ak njabootam yépp te fekkoon na maanaam ku ñuy wax Karl Marx moom commencé woon di wax ci affaireu communisme ak nangam yàlla dogal nag Lénine moom mooy njëkk a taxawal révolution tsar boobu révolution bolchevique bi ba ñoom nga xam ne ñu ngi sukkandiku ci ay théorie Karl Marx ba jël nguur gi xam naa mbiri Karl Marx sax dinañ ci ñëw ndax moom it ci kanam tuuti di ngeen gis ne am na yàlla bu mu doon jaamu bu jigéen boo xam ne yàlla bu jigéen boobu nee nañu mooy ndey góor jigéen yi loolu dinañ ci indi texte bi nga xam ne ñoom ñoo ko bind du samay bind man donc Azerbaïdjan Géorgie Arménie ñoom it bi ñu déclaré ne dañoo indépendant ci la Rothschild yi jaay seen pétrole daal di daw ñoom ñi ngi jaay seen pétrole Esso ak Shell ak benn succursale hollandaise boo xam ne ma nga woon Grozny yàggul dara rek moom it foofa daal di tàkk ñoom fu ñu ne xam nañ ne du tàkkagum waaye fu ñu jaayee daw rek boo toogee tuuti da ngay gis foofa daal di tàkk waaye après gis nga après nag guerre bi mu jeexee maanaam li ñuy wax oto yeeg ligne commerciale aérienne yi avion yi di yóbbu nit ñee ka na mu tuddati essence daal day nekk soxla boo xam ni dafa gën a yokk ci àddina réew yi nga xam ne it ñoo gañe guerre bi ñoom it dañuy daal di taxaw nag ci séddoo réew yi ñu gañe waaye booba France moom comme moom lañ joxoon Syrie ak Liban ak Mossoul ñu daal di daw xooli nu ñuy def ak pétrole bi foofu te ñoom amuñu sax doole jooju waaye Angleterre comme ñoom ñoo sampoon Faysal bu Irak ñoom ñoo ko ne laajal Mossoul ndax Mossoul ci suufu Irak la bokk biñ ko laajee nag te français yi ñoom comprendre ñu li xew ñu daal di koy jox suufu Irak ndeke Mossoul moo ëpp pétrole ci àddina bi ñu daal di rectifier frontières yi ñoom ñooy dessiner seen frontières yi nu mu neexee daal di rectifier frontière u Irak boole ci Mossoul loolu nag bi ko département américain gisee ñoom it daal di menacer Londres ak Paris ne leen da ngeen a bëgg a séddoo suuf yooyu te ñun duñ ci am wàll mais boobu Standard Oil bu Rockefeller ñoom ñooy xamb ci suuf bi ñuy xamb nag ci la ñu jël lenn ci kii bi daal di dañoo rëdd rek li ñuy wax la ligne rouge bi nag ñoom ñoo ko rëddee nu mu leen neexee nga xam ne fii dëkki jullit yi te lii ñuy wax yépp jullit yi moom yeewoo gonu ñoom nit ñaa ngi séddoo seeni suuf di dagg frontières yi nu mu leen soobee te ñoom xamaguñ li xew ndax yoruñu xaalis pétrole bi dañ koy dégg waaye xamuñ ci dara te amuñu ay moyens exploiter ko Gulbenkian moomu lañu woo bi mu ñëwee moo teg américains yi teg anglais yi teg français daal di def benn trait daal ne fii na fi américains yi féete fii na fi français ak anglais yi féete su ko defee pétrole bu amee côté bii ñoom ñu américains yi rek ñoo koy moom bu amee côté bii it maanaam ñeneen ñi tam ñoo koy moom su ko defee du am concurrence ci seen biir waaye ñoom ñett ñooñu ñoom ñoo séddoo yëf yi nu mu demee population autochtone yi ñoom seen yoon ne calculer wuñu leen sax bi ñu demee ba Faysal nag mer parce que gis na ne pétrole bi mi ngi commencé di génn mu bëgg a wax bi mu demee ba 1933 mu daal di tukki bu gàtt rek dem Europe dem ci benn hôtel boo xam ne Berne la nekk en Suisse fekk na moom xuloo na ak anglais yi te anglais yi ñoo ko fa tegoon 1933 xam nga loolu yàggul ba mu demee Suisse ca benn hôtel dee fa dee bu gaaw
dee boo xam ne kenn xamul deew lu mu anglais yi daal di koy jël ndànk dugal ko ci bateau indi biñ ko indee ñu jox réew mi ku ñuy wax Gazi premier daanaka moom ab dessin la fa woon rek lu anglais yi bëgg rek ñoom ñoo koy doxal la nga xam ne moom la anglais yi bëggoon Irak te Faysal tàmbali woon ko bañ lépp Gazi ne leen def leen rek ñu daal di def diggante 1917 ba 1919 Esso ak Shell ñoom lépp loo xam ne ay rébellion communiste la ñoom diggante Bakou ak yooyu ak Arménie ak nangam parce que bolchevique yi biñ ñëwee dañoo jël pétrole bi newoon foofu yépp nationaliser ko c'est sentiment nationaliste yooyu noonu la ñuy def dañ naan lépp ñoo ko moom mais ña nga xam ne ñoo doon exploiter pétrole bi mooy ñoom Deterding ak yooyu ñoom ku pare ku jekk rek pour rébellion ñu financer la waaw donc bi ñu demee ba xam ne nag pexe jeex na ñuy négocier di négocier faf Lénine dee bi Lénine dee ñu def benn campagne médiatique boo xam ne maanaam ndax ñoom dañoo am ay média campagne médiatique bu mag ci bolchevique yi ba noppi tour ay faux billets biir Russie rouble bi ñu tourner planche à voile yi parce que ñooy banquier yi planche à billets yi ba nga xam ne na Allemagne meloon avant guerre ba noonu la Russie mel nga xam ne dara baaxatu fa Deterding moom fekk na moom it jabaram ci sëtu tsaar bi ñu rey ci la bokk nga xam ne mbokk lañ daal tsaarin yi nga xam ne ñooñu dañuy bañ bolchevique yi moom loolu it bokk na ci li ko doon motiver ngir mu bëgg a yàq nguuru Russie pour bëgg lu neex jabaram daal américains yi tamit lijjanti ba pétrole bi nga xam ne ñoom Russie biñ leen embargoé ndax révolution bolchevique bi amuñu fuñ jaay seen pétrole léegi nag Espagne rek lañu am di fa jaay seen pétrole gaa yi fexe ba pesetas bi jaratul tus noonu la ñuy def dañuy créer benn problème boo xam ne ci wàllu économie Espagne bi dafa daal di effondré wu ca la Primo de Rivera sax daanoo presse bi jàpp ci di ci wax lu bon ba moom dafa démissionné yàggul dara mu daal di dee waaw ndax xol bu jeex kon gis nga ne mbooleem waxuma nag yii sax ay gouvernement Russie ak Espagne ak yooyu nga xam dañ leen di yëngal ci problème yooyu mais Venezuela Mexique ak li Moyen-Orient bi lépp loo xam ne moo ak yenn dëkki tiers monde beek maanaam exploitation commercialisation pétrole ci seen réewi bopp yi ñoom amuñ ci woon benn dogal régime politique yi tamit boo xam ne dictateur la wala mu nekk régime boo xam ne ak loo man di xalaat ak luy sa philosophie ñoom seen yoon nekku ci waaye yow daal bul laal seeni intérêt bu fekkee nag laal nga seen intérêt dañuy financer rébellion pour renverser régime bi dañuy def tamit pression internationale di missionner ay chef d'état ak de gouvernement ak ay organe de presse ñu xeex la ba nga daanu waaye boobu presse bi ba léegi dañ leen daan soudoyer dañ leen di jox xaalis rek ne leen dal leen ci kaw diw moo tax presse internationale bi daanaka duñu dara soit pour détruire un homme politique wala pour defar ko donc armes yi moom sa fond bi xaalis la ak pétrole mais armes yi pression la ak rébellion financé leen ak presse internationale boo xam ne dañ koy soudoyer ak espionnage ndax tamit Russie maanaam yahudi yi yàgg nañ ci loolu ak chantage ak corruption ak attentat ak rey nit yooyu yëpp dañ ko daan def ak it extorsion de fonds ak jigéen yooyu dafa nekk yoo xam ne dañ ko daan jëfandikoo boo xoolee sax pour Jacques Attali li mu wax nga xam ne dane àddina bi dafa demee noo xam ne
léegi rapport de force yi ci am xaalis ci boppam léegi moom mooy moyen d'organisation bi nga xam ne mooy tax ñu mën a gérer rapport de force yi li ci jiitu ci wàllu diine maanaam problème mu diine bu amee ci xaalis lay amee ci xaalis lañ koy régler maanaam guerre yi amit xaalis moo koy financer xaalis moo koy jeexal ñoom it ñooy créer conflit yi d'ordre religieux bu guerre tàkkee par exemple moo xam guerre bi amoon Mexique pétrolier yi newoon Mexique wala Venezuela tamit dañoo continuer di liggéey ci même ci deuxième guerre mondiale bi mu amee 39 Amérique mooy jaay Allemagne pétrole ba 1941 mais pétrole bi mu koy jaay Mexique lay jóge ak Venezuela léegi nag Hitler moom it bi guerre bi tàkkee ba mu dugg Pologne beneen côté bi Hollande la njëkk a dugg bi mu fa duggee Rotterdam boobu jamono moo nekkoon le plus grand port pétrolier du monde ba mu bombardé bu portu Rotterdam ba mu jeex tàkk ca la sax maanaam réew ma këppoo faf daal ne ñoom jébbalu nañ mu dugg France bombardé port Jérôme nga xam ne it Standard Oil moo ko moom te booba sax ñoom Standard Oil mu ngi leen di jaay pétrole parce que deuxième guerre mondiale guerre la boo xam ne logistique bi yépp ci courant ci pétrole lay dox Hitler nag daal di ne léegi day wër ndombo su Russie dem ba Bakou teg loxo ci pétrole bi jaare Libye tamit jaar ci canal de Suez bi jaar ci Inde yi dem ci pays arabe yi teg loxo ci pétrole bi su ko defee ñaari côté yooyu bu leen ndar keppee rek mbooleem dëkk yi nga xam ne dañoo soxla pétrole tey guerre ak moom muy France ak Allemagne ak yooyu dañuy ak Angleterre ak yooyu dañuy daanu te it mufti yi arabe yi ñoom déclaré nañu guerre contre Angleterre parce que ñoom it sonn nañu waaye nag yàlla mayu ko ndam ci loolu parce que bu dee côté sud bi fi mu bëggoon a jaar ci Libye bi muy ñëw ba bëgg a dugg Caire ci la ko Montgomery daan 1941 nag dafa am ay italiens ay avion italien yoo xam ne dañoo demoon di bombarder ji Bahreïn parce que boobu ay centre pétrolier yu mag la pour anglais yi donc biñ koy bombarder kenn ki dafa réer ci guddi gi bombarder installation Aramco yi nekkoon Arabie Saoudite japonais yi tamit ca ëllëg sa ñu xëy bombarder Pearl Harbor biñ ko bombarder ca la américains yi ñoom duggee ci guerre bi boobu fekk na PDG Texaco moom yàlla dafa dogal mu bëgg Hitler ci xolam da ko daan jaay pétrole ba noppi di ko financer te juif la mais da daan dem sax ci Allemagne ci yooyu jamono moom daanaka 1941 boobu sax ci lañ obligé pousser ko ba mu démissionner su ko defee anglais yi ñoom it ak américains yi ak français yeeg ñëpp sottandoo gaa yi Allemagne ak yooyu dal seen kaw ba guerre bi jeex ñu door a def nag sommet bi ñuy wax sommet de Yalta biñ ko defee ci la gaa yi xam nag li xew dëgg-dëgg désastre financier beeg li xew ci psychologie ci nit ñi nga xam ne moom gannaaw gi guerre froide am bi mu amee nga xam ne guerre idéologique la nit ñi léegi xam nañu ne boo gisee guerre ak armes yi daanaka ci deuxième guerre mondiale bi ci la ñu xamee ne lii bu amee bu amaatee boo tut àddina si mën na cee jeexee tàkk ñu daldi xam ne nag léegi bu guerre waratee am beneen problème lañ koy lijjantee guerre froide am mu nekk une guerre idéologique bi mu amee nga xam ne
ñii impérialiste anglo-saxon yi ak américain yi ñi ngi jàkkaarloog Russie yi ci la OTAN amee ñu formé ko. OTAN itam mooy ndey Union européenne rek, parce que américains yi ñoo créé Union européenne. lu naqaree gëm la, mais il y a beaucoup de documents qui ont été déclassifiés par la CIA yuy attesté ne ñoom loolu ñoom ñoo ko créé. guerre yi yëpp nga xam ne yu diine yu idéologie totalitaire yi dafa am ak maanaam oligarchie boo xam ne ay nit la yoo xam ne fuñ mën a nekk ñoom ñoo bokk li ñuy liggéey rek, waaye itam da ngay xam ne ñoom xam nañu ne li ñu bëgg balaa muy am fokk ay catastrophe am, fokk ay cataclysme am, fokk mu nekk problème boo xam ne problème mu àddina sépp lay jàpp. waaye nag nun jullit dañu gëm rekk ne yàlla subhaanahu wa taala ak iblis lañu waxante woon, mu am xisbullah ñu taxaw nii, mu am xisbu shaytaan ñu taxaw nii, ñoo jàkkaarloo rekk. c'est la lutte entre le bien et le mal. te loolu li ci topp nii nga xam ne lii c'est géopolitique, ñëpp gis nañ ko, mooy li nga xam ne mooy li ci ésotérique, muy kabal bi nga xam ne moom la juif yi créé. biñ ko créé ñoom, li may wax naan toujours boroom xam-xam bu ñàkk baaxul, ñoom ñu déteindre ci ay boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngi wër dëgg ci seen wax, créé li ñuy wax ay société secrète. mais société secrète yooyu daanaka mooy arme bi nga xam ne moom la ñuy xeexee fi mu toll nii diine yi christianisme ak diine yi l'islam. arme yi tamit du nekk yu conventionnel, xaalis lay nekk ak pexe ak idéologie ak jigéen. loolu ngay gis ne mooy li am. léegi city boobu nga xam ne city de Londres bi ma leen doon wax pour won leen ne leen nag finalement ñoom fi ñu samp seen capital ak li ñu liggéey ni mu mujjee mooy tey jii, maanaam lii ngay gis ma di ko wax c'est valable même aujourd'hui. city de Londres dafa nekk ruq boo xam ne daanaka presque 3 kilomètres carrés la rek, mais am na 550 banques. 550 banques yooyu ña nga fa ak li ëpp ci maanaam assurance yi monde bi, seeni ndey li ci ëpp ña nga fa. moo ëpp doole New York ak Paris ak Francfort, seen ñetti bourse yi boo leen dajalee bu City de Londres moo leen ëpp doole. maire City, maanaam ñoom résidents yi dëkk ci City bi ñoo koy fal, ak entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee, muy banque yi ak assurance yi, ak ay citoyen d'honneur. maanaam George Bush day voté bu ñuy fal maire City, ak Vladimir Poutine moom it. Goldman Sachs day voté ak yenn banque chinoise yi. moom it dafa am gouvernement, maire boobu day former li ñuy wax gouvernement am. bi ñu demee ba daanaka fin année 50 yi doona ñoom ca fekk na guerre bi gis nga ko dem nañu, parce que guerre yëpp ñoo koy financé. léegi nag xam wax nañu, woo nañu ren dang kii couronne bi nga xam ne gouvernement Angleterre bi, xamal nag leen nag sunu xaalis bi li ci ëpp nag dem na ci yii, gannaaw dem na ci guerre beeg yooyu, nag li ci des mooy nag ngeen fexe ba ñu nit ñu am piix moo xam ne dinañu mën a organiser sunu bopp ba doxal àddina. nga xam ne kon dañ leen a bàyyi nag ci seen sago. bañ leen bàyyee ci seen sago, daanaka li ñuy wax paradis fiscaux yi buñ dee 60 bokk ci àddina, li ëpp ci paradis fiscaux yi li ëpp 30 yi
ñoom ñoo ko créé. Ça a été créé à partir de la City de Londres mooy yi nga xam ne mooy yi nekk ci Bahamas yi, îles Vierges yi, îles Caïmans, Gibraltar, les îles anglo-normandes ak Jersey. Jersey moom soriwul côté bii, as ndëkk la su rafet su calme soo xam ne mbooleem ñu fa dëkk ay banquier lañ, mbooleem la fay liggéey banque la. ba noppi nag ñu daal di bëgg créer nag lu ñuy wax globalisation financière wala bokk nouvel ordre mondial financier. lii l'aspect financier du nouvel ordre mondial la. moom nag mi ngi jaar ci li ñuy wax offshore yi ngay dégg nit ñi naan banque bi ni xaalis bi évasion fiscale, maanaam investissement monde bi yi ci ëpp fi mu toll nii ak yenn multinationales yi nga xam ne dañuy def commerce, li ëpp ci seen investissement ci offshore yi lay jaar. jaar ci banque yooyu nga xam ne mooy paradis fiscaux yi dal di réer. City bu Londres maanaam xaalisu drogue, xaalisu terrorisme ak lu mel ni scandale bu BCCI ak Barings mu nga xam ne benn banque la boo xam ne trader yi ñoo ko kuule. daanaka ci lañu nit ñi déposer seen xaalis, muy nigérian yi, thaïlandais yi, pakistanais yi ak ñi nga xam ne dañuy blanchir xaalis ak oligarque russe yi. ndax li ñuy wax secret bancaire ñoom ci la ñuy sukkandiku ba lépp lu fa dugg ci xaalis rek ñu mën koo rawale nam leen soobee. gis nga boo xoolee bërki démb maa ngi wax ci banku Vatican bi nga xam ne xaalis danger bi ci ne. banquier Vatican bi nga xam ne moom moo doon gérer lépp, moom moo daan dugal xaalisu mafia bi mu ci circuit bu normal bi di ko blanchir. moom it ñu ngi ko fekk ci suufu pont wu Londres bi mu xaru en 1982. City ñoom yàlla ji ñuy jaamu mooy xaalis. foofa nag la Rothschild di ne fa la ñu samp mbir mi dëgg. li ñuy wax naan paradis fiscaux yi dañ ko créer pour blanchir de l'argent sale ak yooyu, idée la rek ci biir. waaye mbooleem li ñuy wax banque yu mag yi ak multinationales yi ak oligarchie yi seen xaalis circuit biñ koy jaarale foofu circuit bu normal la, maanaam amu ci dara lu illégal ci législation anglaise. maanaam bu dee Russie ñoom seen xaalis ñu ngi koy jaarale par exemple Chypre. bu duggee Chypre diggante bi ba muy àgg Londres maanaam dafa mel ni ay palier. su nekkee ci yenn palier yi nag gaa yi ñëw di def ay enquête par exemple, xaalis bi ñoom am nañu capacité mën koo réeral, nga xam ne xaalis day jékki-jékki réer ci circuit bi. buy feeñaat tur wa mu duggee woon du ko génnaatee, day génnaat ci beneen tur ak beneen libellé continuer circuit am. su demee nag ba àgg Londres door a génnaat nag ci investissement yi nga xam ne ay investissement yu normaux la, yu légaux. waaw kon daanaka boo xoolee doole jii nag maanaam ba ci parlement anglais bi, maanaam City ñoom rekk ñoo fa am benn parlementaire boo xam ne kenn du ko fal. waa City ñooy jékki-jékki rek maanaam tànn benn waaye ne ko demal nekkal ñu fa. kooku lobbyiste la tudd. moom it am na sañ-sañ bu toll ni bu assemblée amee mën na arrêter assemblée bi wax ak député yi, wax leen ne leen lii ak lii ak lii laa fi bëgg a dégg, bëgguma dégg leneen, jàpp njàmburam. ministre anglais bu mu woo danga koy wuyu sous 24 heures wala ñu dàq la. d'ailleurs sax am na benn bis boo xam ne dafa xuloo ak premier ministre Angleterre, xuloo bu metti. ñu waxante, mu ne ko dama bëgg, bi ñu xulooy ba kenn ku ne tekk, mu ne ko dama lay laaj réew mi ndax ñun ñoo ko yor
wala yéen a ko yor mu ne ko réew mi yéen a ko yor mooy nga xam ne kon ñoom ñi yor xaalis ñoom ñoo yor nguur yi ñoom ñi fi nekk di ay niru ay nitu nguur ak yooyu dañ fee nekk noonu rek waaye City bii nag gis nga histoire am ci ni ko yahud yi récupéré ba doxal ba yilif ko fi mu ne nii nga xam ne tey oligarchie juive boobu ñoom ñoo fa nekk ñoo fa ëpp doole ñoo yor banque yi ñoo yor alal ji feneen fuy doxit muy Wall Street wala muy 440 ak yooyu ñoom ñoo koy doxal d'ailleurs 440 sax dañ naan bourse française la waaye mi ngi fii Angleterre waaw su ko defee nag ñooñu ñoom ñooy fal di folli fu nit mën a nekk ci àddina ñoom ñoo koy fal di folli ñoom ñooy def guerre yi ñoom ñooy contrôler politique yi ak yépp ñoom it ñoo dem ba changer théologie yenn diine yi ndax li ñuy wax fausse conversion yi nga xam ne def nañ ko ci christianisme def nañ ko ci islam tax na ba daanaka l'islam yàlla dogal na le texte est têtu parce que alquran moom amul yokk amul wàññi macha allah mais gis nga jullit ñi débat yu bari yu ñuy def ci ay hadis bii wér na bii wérul te gis nañu ne am nañu ay dëm ne am nañu ay fausse conversion yoo xam ne amoon na biir Arabie Saoudia d'ailleurs maanaam ku ñuy wax John Philby benn espion anglais la woon il était très célèbre Cheikh Abdel Aziz lañ ko doon woowee wala Cheikh Abdallah dama suma juumul ci li ma bind moom demoon na ba Abdel Aziz Ibn Saoud mu waxtaan ak moom waaye laata moo waxtaan ak moom dafa dem Londres waxtaan ak Rothschild Lionel ak Weizmann ne leen pour yëf yi gën a yomb ci ñu reconnaître Israël mooy nañu jox Abdel Aziz 20 millions de francs or moom ci boppam it moo proposé woon roi Abdel Aziz ñu def li ñuy wax Saint-Siège islamique comme Vatican ni mel ci diiney catholique ñu def ko ci diiney l'islam yàlla sax moo dogal Abdel Aziz bañoon na xaalis boobu bañoon na itam proposition bi nga xam ne def nañ ko waaye am na beneen aspect mooy li ñuy wax frontière arabo-musulmane yi xam nga mbooleem frontière arabo-musulmane yi ñoom ñoo ko rëdd biñ koy rëddit maanaam dañoo fexe ba xàjjale sunnite yi ak chiite yi injustement fexe ba kurde yi nga xam ne jamono yi presque 40 millions lañu ñu tasaare leen amuñu dëkk te britannique yi ñoom ñoo def loolu la City de Londres aussi bii may wax à travers d'autres circuits yàgg nañoo financer wahhabisme ak salafisme ak djihadisme islamique ak terrorisme islamique bi loolu itam xel dina ko nangu parce que boo xoolee lu mel ni ay Daesh wala yooyu wala ñu nga xool famille Oussama Ben Laden ni ñu nekkee woon xarit ak famille Bush parce que amoon nañ ay exploitation pétrolière yoo xam ne ñoo ko bokkoon fi mu ne xaalis du lu ñuy gàddu ci ay saaku di dox ci mbedd te it pétrole kenn mënu koo def ci ay butéel di ko jaay litre 100 francs wala 200 donc Daesh bu amee ay puits pétrole parce que gagné na terre sàngam bu ñu exploité pétrole bi fan lañ koy jaayee duñ ko gàddu ci ay butéel di ko jaay donc circuit bi nga xam ne moom la terroriste yi ak wahhabite yi di jaay pétrole ak di amee ay financement circuit boobu daanaka ñoom Detterding ak ñoom Rockefeller yii ma doon tudd seeni doom ak seeni sët ñoom ñoo ko moom buñ leen di fay aussi xaalis bi ci ay banque lay jaar te banque yooyu mooy circuit offshore yi ak paradis fiscaux yi ci la ñuy financer mboolem courant violent yi nga xam ne ñoo nekk ci biir l'islam nga xam ne du diine du lu kenn xam noonu itam
lañ leen di joxe temps wu liggéeyaat théologie bi ba nga xam ne dañuy attaquer ci boppam pas-pasu jullit ñi. ndax lu gën a dangereux lu mel ni ay takfirisme ak yu demee noonu doo xam lan moo ko mën a motiver, parce que ab jullit bu fekkente ne sax na mu jàppee wala na muy dundee diine ji am na ay manquement, kooku kay yow danga koy jubbanti teg ko ci yoon, waaye génnee ko lislaam ba noppit mu jaral la ngay def ay attentat, parce que attentat yi ci ay jàkka lay am, ci ay juma, ay jullita ciy dee. loolu gisuma lu mu mën a rapporter l'islam, gisuma benn intérêt bu mu amal islam. kon attaque yooyu ngay gis religion bi di ko am à travers une violence buy reyaate, xaalis rek koy def, parce que armes yi ñuy geereek bomb yeeg xaalis a koy def, kenn du ko defee ñax. pétrole bi nga xam ne moom la terroriste yi di jaay ci circuit bi ñu koy dugal ak ni ñu leen di fayee, c'est des circuits bancaires. ak it attaque théologique yi ak yenn hadiis yi ñuy wax wérul ñu koy dugal ci biir liggéeyu l'islam bi, loolu yépp mi ngi juddoo ci problème mu financement yi ba daanaka day mel ni xàjjale nañu sax li ëpp ci jullit ñi, xàjjale nañu leen, te dañuy attaquer benn diine ci biir ak ci biti. mu mel ni rek ba tey dafay dëggal li ñu waxoon, ndax gëmuñu Isa ibn Maryam, gëmuñu Seydina Muhammad, dañuy wax ne rek ñoom almasih bi ñuy séenu tant que catastrophe ak guerre ak cataclysme ak épidémie ak génocide, quel que soit douleur yi ni mu toll amul, ñoom masih boobu du ñëw, ndax day mel ni dañu bëgg yàlla mer moo xam ne melokaanu jamono ak nit ñi bon gi ñu bon ak gi ñu àgg ci mbon foo xam ne mënee su leen a jubbanti lu dul alag leen, mooy tax sun borom bi subhaanahu wa taala alag jamono, alag goo xam ne ñoom dinañ ci mucc, ndax dañ jàpp ne kii ñëw ci ñoom lay jóge. loolu nag yaakaar naa ni ku ko xool ci njëlbeen nga ba léegi bi ñu tàmbalee di def waxtaan yi, yaakaar naa di nga comprendre bu baax problème yi am ci foi islamique bi ak ni li tubaab yi di wax ils ont eu la peau de l'église. loolu moom c'est incontestable. du tax nag ma sori ci yenn wax yi jëme ko ci diine jàmbur, waaye ñoom am na ñu ci def ay gëstu yu xóot ba wane ni daanaka diine jooju moom li ci yàqu bari na, te ñii ñoo ko waral. waaye xaalis la yahud yi yëkkati ànd ko ak nasaraan yi xeexe ko liimaan, waaye fi mu jaar ba agsi fii mooy lii ñu leen wax rek. li nga xam ne moo ci gën a metti ci l'islam mooy wahhabisme bii nga xam ne tey considéré na par exemple que ñi nekk ci tasawuf yépp daanaka du ñuy jullit, ay mushrikoon lañu, wala ñu takfir leen ñu génn l'islam. toroxal bi ñuy toroxal kurdi yi ci biir frontières yi ak terrorisme bi ak yenn courant de pensée islamique yi nga xam ne la ñuy sukkandikoo dëgg-dëgg di xeex l'islam mooy alalu yahud yi. te loolu nag daanaka faw liimaan dañ ci nit ki dëgg-dëgg ngir mu mën a jël alal joo xam ne noonu l'islam moo ko jox di ko xeexee ay jullit, rawatina ay jullit yoo xam ne ñi ngi góorgóorlu ci dëgg-dëgg seen diine, waaye doole ji demeewul noonu, wërsëg wi it bariwul. kon ku yàlla may nga am xel tuuti, xalaat, analyser, di nga gis ne loolu moom mooy li tolloo ak li Sëñ Tuubaa wax ne xaalis dina fi jële liimaan. liñ leen jot a wax lépp ba agsi fii ñu agsi
loolu képp lañ ci bëgg a leeral. li ci des nag mooy diggante société secrète yi nga xam ne bu tubaab yi amoon liimaan ñoom deñ na ci ñoom ba ñu dugg ci société secrète yi, ak lenn ci jullit ñi ko am mu deñ ci ñoom ba ñu dugg ci société secrète yi, naka la tubaab di fi jëlee lislaam. ndax société secrète yi moom essentiellement ñi ci nekk mooy tubaab yi nga xam ne ay homme politique lañu fépp fu ñu mën a nekk ci àddina bi. daanaka homme politique àddina bi bu dee 99% ci société secrète yi lañ nekk. te ñoom it gannaaw ñooy déterminer politiku àddina bi, yenn loi yi ñuy voté, yenn doxalin yi nga xam ne dañ koy doxal nguur yi, naka lay yàqee lislaam ci nit ki ak naka la koy yàqee ci àttey réew ma, ci la ñuy jàll ak yéen mooy doon ñaareelu poñ bi. waaye poñ bu njëkk bi daal gis ngeen diggante xaalis ak fi mu jaarale àddina bi yépp ba agsi fii, ba nii ñu ko tënkee rek, rawatina li aju ci sunu diine, mooy li ci juddoo ci ay xeetu courant de pensée yoo xam ne kenn xàmmeewu leen ci mazhab yi nga xam ne mooy mazhab yi am muy ñent yi. kenn gisul itam ci njàngalem tawxiid lu ñu indi lu dëppoo ak diine, lu dul di rey jullit ñi ak di leen fitnaal ak di génnee nit ñi ci lislaam. kon nag yàqu-yàqu liimaan boobu xaalis a ko def ci ñoom, te xaalis rekk moo ko mën a def ci ñoom, ndax lu dul xaalis du leen ko jaral. seeni bakkan di ci dem, ñenn ñi bakkani ñoo xam ne dañ leen a nax di ci dem. mooy li sëñ Tuubaa waxoon ne am na ñoo xam ne nax nañu leen ba di leen jihaadloo, waaye jihaadloo googu ñu leen di defloo, ña nekk ci seen ginnaaw day alal ak nguur ak darajaru yu rëy rekk moo leen ci dugal, waaye ñoom nag xamuñu ko, dañ leen a nax dugal leen ci. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.